Malik radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kullu bani aadama xata wa xayrul xataa'iina tawwaabuun mu ne doomu aadama yépp ay defkati njuumte lañu doomu aadama manki yi nekk ci moom muy ñàkk a xam muy fàtte muy juum loolu moo tax kon dana tàbbi ci lu mu warta tàbbi waaye nee na ñi gën ci ñiy juum nag wala def ak mooy ñi nga xam ne ay tuubkat lañ fu ñu yëgee ne def nañ ak mooy rek ñu daal di tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala ba tey ñu jële ci anas radiyallahu anhu mu ne jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne allahu afraxu bi tawbati abdihi min ahadikum saqata ala bairihi waqad addallahu fi ardi falaat nee na suñu boroom ni muy bëggee ci tuubug ab jaamam moo raw ni kenn ci yéen di bëggee su fekkoonte ne da doon tukki ba dem ci àll bu sori boo xam ne dara amu fa ndox ak dara amu fa yóbbalam bépp mi ngi ko tegoon ci kaw gëléemam gi mu war nee na gëléem nga réer ko gannaaw bi nag gëléem ga feeñ kookee na muy bëggee mbég moo xam ne mi suñu borom tabaraka wa taala di bég ci jaamam bu tuub dellusiwaat ci moom bàyyi ay bakkaaram nee na mbég moomu moo raw